président moo ñu yebal, moo ñu yónni. Donc pour ñoo xool club de boxe bi nekk Casamance, lan la am comme matériel ak lan la manqué ak lan lañ si war a dolli aussi. Remarque yi ñu def mooy en premier temps gis nañ fi ay boxeurs yu am compétence, gis nañ fi aussi entraîneur bi am engagement et tout. Gis nañ fi aussi que sa sac de boxe, sac de frappe bi benn la fi. Donc il faut ñu dolli loolu. Gants de boxe yi aussi dañu xaw a dañu màgget. Loolu mooy bio suñu visite yi, comme li ma leen wax sànq, mooy président bi mu ñëwee ñu ni ko Casamance amul club, amul ligue, dafa jaaxle. Moo tax mu ni mission bi ni njëkk a def mooy ñëw Casamance, installé fi ay club, installé fi ligue, parce que gëm na ni fii am na un potentiel. Man mii di wax yéen li ma gis fii tey c'est impressionnant. Wóor na ma ni xale yi ku leen jox ay moyens jàppale leen, boxe Casamance dina àgg fuñ ko mësul imaginer, te fédération bi pare na, entraîneurs yi am nañ pas-pas bi pare nañu.